yéete mooy émission bi lay xamal produit yi phytosanitaires yi ak ni nga leen di jëriñoo te aar sa bopp. émission bi nag Solivo mi nga xam ne mooy leader ci njaayum produit yooyu moo leen ko may. maa ngi tudd Mohamed Seck di ingénieur agronome di liggéey fii ci Mass Agri. tey nag bëgg naa waxtaan ak yéen ak produit blocage bi ñuy woowee icocadine. matière active bi nga xam ne mooy doxal produit boobu nag mooy aloxyphop méthyle. blocage la boo xam ni baykat yi miin nañ ko loolu ci gerte ak ci soble ndax day jàpp xeetu ñax yi nga xam ni ay xob yu sew lañu am te di njëkkante ak gàncax gi nga xam ne moom la ñuy bay lu mel ni ndox wala engrais bi nga leen di indil. blocage boobu nag dina tax ba ñax moomu di nga leen éliminer te doo jaar ci ngoos-ngoos bu bare. produit la nag boo xam ni ñu ngi lay conseiller nga teel ko pomper ci ñax mu sew moomu balaa muy màgg di ëppi loxo. produit bi nag dina teqale ñax yooyu ak yi ma lay bëgg limal: gerte, pombiteer, ñambi, ñebbe, tamaate, kaani, soble, laaj, haricot, chou, jaxato, batañse, poivron ak yeneen. dose produit bi mi ngi toll ci benn butéel ak genn wàll, wala su la neexee soo koy natt ci mbandum pulvérisateur 2 kaasu ataaya nga koy natte. gannaaw bi nga pompé produit bi di nga xaar 20 fan ak benn balaa ngay yóbbu meññeent yi nga jële ci tool bi pour jaay ko ci marché bi su fekkee culture maraîchage la, wala lu ëpp téeméeri fan su fekkee meññeent bi xob bi lañuy jëriñoo lu mel ni salade ak yeneen.